di ñaan yalla suñu rak suñu xarit suñu mbokk di Sadio Mané yalna yalla safaral yalna yalla def ba li ñepp di ragal bu mu am ndax Sadio Mané suñu rak la di sama xaritu ben bakkan ñu am relation bo xamné relation affective la xamu dama koy waxé ci wolof dulu may politiqué nak ndax kenn musuma gis sax ma wax lu jëm ci mom danaka ñu bari neew nañu sax ñu xamni xamantena ak mom motax sumay wax damay wax digënté nit ak nit d'abord ndax lu melni bu amé compétition bu toll ni joueur bu ci waron mëna dem rek ta demu ci mom mo ci ñëk ñak parce que compétition la bo xamné kuy footballeur rek ñaan nga yalla football ko té diko préparer ay ati at jeu qualificatif ak ni mu metté ba yalla yobul la fofu buñ néwon waro ci dem yow yaay ñëk am ñakaré kon ñu koy ñaanal la ci nit ñi di ragal bu mu am ba fi ak ay fan yu gatt mu mëna déllu ci ay yitém mëna dem ci jonganté ga wayé gannaaw mom ci bopam xamnañ ni askanu Sénégal yépp nak amna yaakar ci mom ba nit ñi japp nañ ni bu ko yalla dogalon mënul tew ci mbeurma day mel dina am lu bari lu wañé ko ci équipe Sénégal donté nak football sportu collectif la du mbirum ben nit mom dong boko jëlon duggal ko ci terrain it defena bala match bi di jeex 1-0 dina am kon dafa am ñu mu bokal équipe bi té kenn ku né am solo ci li ñi liggé waye mom da ci am cër go xamné ñepp xamnañ ko kon ñu ngi koy ñaanal ci intérêt bopam waye ñu ngi koy ñaanal ci intérêt Sénégal yépp yalna yalla def ni li tubab nan plus de peur que de mal moy yalla buñ liñ ci ragal baña am ci mbir mi ñaarel poñ bi nga xamné bëgg na ko waxtaan ak sénégalais moy ci xew xewu jamono toxi doone yi nga xamné amna ci réew mi té mu juddo ci yorin gu salté yorin gu ñaaw gi nga xamné mom la Macky Sall yoré réew mi bis bu né nak ben feñ waye li ci gëna yéme moy ñom légui wédétuñu sa sen jombe genné wédétuñu waye xam ngeen wax ji lan la moy fan la mbir mi jëwé kan moko feñal manam ngeen jéggal ma ci wax ji waye sacc buñu japp bu né fang wéddi wul ni mom nga don sacc waye da nan kan moma bolé fofu la Macky Sall tollu ak nguuram